wa alaykum salaam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh wa ginaaw biñu gëjë gisante ak yow yag na lool danaka te ku ne xamna ni fi rew mi tollu ni ku melni yow da nga daan gën di faral di wax ci lu melni combat bi dox ci digënté Modlo ak Balla Gaye bo ba tay dégguñu la gisunu la ñu bëggono xam ndiek fan la Cheikh Omar nekkon ba paré ak lan la gis ci combat bi waaw Cheikh Omar mom dafa nekkon ci yité yo xamé ci jaamu Yalla rek ci seen waru gan Yalla téggina na ma ci ma nekkon ci ay ruku ci ay mbir nekkon fenn fo xamé suñu borom la doon disol pour ñu moone parce que dañu inna dina indallahu wal islam waaw mais yene ci dess yépp comme nima ko daan gisé rek gisna leneen combat yek yenen ak yenen ci politiciens yek ci yépp waaw mais comme lamb ngeen may laaj ak loolu ma mëna laaj insha Allah rabbi dina len ci tontu insha Allah wa Cheikh Omar ñu bëggol lu tambali rek ndax dina wax ni combat bi nga xamni moy le 13 entre Modlo ak Balla Gaye lan la ci Yalla wax waaw xamna ki daan mom yalla am na lu ma ci won insha allah rabbi xam nga dafa am lo xamé jotna wéssu suma ko waxé dañuy yaakaani fofu la mais ki daan xamna ko insha allah rabbi ta combat bi nak dégg na ñu bari di wax ci média bi xam nga amuñu won jot bobu mais nak insha allah rabbi dal waaw yu xudi na jëf fuñ ko fogé wul won ah tay di lool rek nga ñu mëna wax ci combat bi mëno ñoo léral ni diiw mom moy daan comme niñ la xamé woon wa ci face à face yi xam nga face à face yi xol na ci mbeuri ñaar yu jaakarlo yépp mais ki daan mom xamna ko waaw sarax bi maye ndam xam nañ ko bu xagne tamit xam nañ ko waaw te inshallah rabbi dal combat bi ñaar la xam nga amna yo xamé dañ bay nañ di jox sénégalais yi après joxat len benen ki daan su wala lamb ji bobu lay wax ki daan inshallah kon dal bu lamb de ba def metti fan ñew yu mëna ñoo ñew gisante gëw fi ci FM TV Sénégal nga wax ni kan la Yalla di may wa inshallah rabbi yeen la wax bo leen ñewate ci carton Yalla waxuma yeneen journaliste yi mais yeen bo leen ñewé buñ ne combat dess na ñaari fan man dina leen ko wax inshallah rabbi aljuma bo leen ñewé ci carton Yalla ma wax leen ki daan inshallah rabbi way waxuma tamit yeen ñew leen way benen journaliste bu ñew duma ko jox yeen la wax wa FM TV Sénégal